àdduna ñeent la fi nit di rëccu yawmal qiyaam ñeent la fa nit di soxla kenn ku ci nekk nag yaay seet yi ñuy rëccu lan moo ciy sa cër ak la ñuy soxla ëllëg ca kanamu yàlla lan moo ca war a nekk sa demande ñeent yi bu ci jëkk mu ni ad-dambul xaasil bi ko ñaareel mooy aljismul aabid bi ko ñettee mool alqalbu shaakir bi ko ñeenteel mu indiwaat ad-dambul xaasil mada dëhru wal ayyaamu wa dambu xaasilun xaw ma Maodo rëccu na de waaye ku dul Maodo mën naa rëccu waaw ndax magi jamonoy Maodo ak magi Maodo duñu benn ad-dambul xaasil mada dëhru wal ayyaamu wa dambu xaasilun Cheikh Al Hadj Malick nee na kii dafa sukkandiku ci daraja ak juddu ak am-am samp dooleeg daraja xeexe ko jaamu yàlla yi dem ba dund di jeex te kàttan newatu fi te lii xew-xew na ba noppi wasaaxa guraabul bayni mu'lima rihlati ñu annoncé ko ne ko li la fi dese bareetul te li ci kaw boppam yépp di àqu jaamu yàlla yi ndax bu doon ëmb yàlla la yanu kon mën na ko tuub waaye àq yee tax moo dane lii am na ba noppi am na ñoo xam ni bu ñuy rëccu fi mu nekk nii seen rëccu foofu la taxawe aljismu alaabidu mada dëhru wal ayyaamu wal jismu aabidun si wallahi warrahmaanu xaaliqu juthati jëmm joo xam ni yàlla la bind nga dajeek nit mu tekki buumu yàlla di mbuumuk njaam yeew fa buumuk taalibe ne la da ngay wéye ndigal te ndigal luy jóge ci xel mënul ëpp doole ndigal lu jóge ci alquran te jógewul ci xel dëgg la la taa'ata li maxluqin fii maasiyati alxaaliqi waaye dafa am mafhum de la maasiyata li xaaliqin fi taa'ati alxaaliqi la maasiyata li maxluqin fi taa'ati alxaaliqi la taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliqi kon la maasiyata li maxluqin fi taati alxaaliqi ndax wa ulul amri minkum moo tax buñ lay tere nga topp jëmm ju toppul yàlla te calcul yi mu def yépp pour occuper sa conscience ci sa xel la ko defee waaja jiitu na la barzax nga dese ko ci sam xel dese ko ci sa xaal ci moom ngay waate te defe nga ni keroog ba mu demee sa àdduna tukki na te loxo yàlla mësul jóg ci yow Maodo nee na am na ñoo xamante ni bu ñuy rëccu loolu la ñuy rëccu ci kaw suuf ki ko ñetteel mooy alqalbu shaakir mada dëhru wal ayyaamu wal qalbu shaakirun siwaahu wa minhu dëhra jëlbu maishati ku yàlla may lu alal mënul jënd xam nga jàmm ku ko am doo ko xam waaye boo ko ñàkkee yëg ko gis nga wér ku ko am doo ko xam waaye boo tëddee yëg ko te
te yi nga naan nañ ma ko wutali yooyu bokkul ci yi ñuy jëndi. jamono boo tëddee yi nga naan nañ ma ko wutali yooyu nga yëg ni ñàkk nga ko bokkul ci yi ñuy jëndi. nga xañ sa bopp ki la ko jox di ko sante keneen ndax moo la taxaw. Seydul Xaaji Malik nee na am na ñoo xam ni jeexal nañu seen rëccu foofu la tollu ndax dañu sant keneen ku dul yàlla ci seen lépp te yàlla ci waxin humilitéem xam nga yàlla ku màgg la waaye bu ñu doon wax ni ku am humilité la ci cant nga koy xame bokkul ak lii Seydul Xaaji Malik di wax ndax mën na am nuance. jabel mu am teraanga moom ci jëmmam yàllaa ko moom teraanga ji mu yore yàllaa ko moom Abdou Aziz Mbaye mi mu bëgg a teral yàllaa ko moom waaw ñetti alal yooyu yépp bu dajee ci loxo kenn jabel teral Abdoul Aziz mu yëkkati kàddu cant jëme ko ci moom yàlla ne ko déet jëme ko ci yàlla sunu borom ne ko déedéet def ma deuxième position te njëkke ci jabel ba noppi. li Maodo di wax wuute na ak lii li Cheikh Al Hadj Malick di wax wuute na ak lii mu ni bi ko ñeenteel mada dëhru wal ayaamu wa dambu xaasilun kële dafa yor ëmb àqu jaam ñi kii nag ala annani mamluku nafsi wa shahwati dafa topp bakkanam ba dugg safara sunu borom laaj leen ñoom ban cause moo leen dugal fii tey maa salakakum fi saqar qaalu lam naku min al musallina daan nañu dégg nodd waaye julli du woon sunu yitte walam naku nut'imul miskin yëgoon nañu ñi gën a ñàkk ci sunu famille te xamoon nañ ni am nañu waaye ñàkk ànd ak ñun ci li ñu bëgg moo tax mënuñu woon a séddoog ñoom ca la ñu am wa kunna naxuudu ma al xaaidin ñun daal yàlla xam nga lu xew wa kunna naxuudu ma al xaaidin kooku nag piréem dafa yaatu ñiy fecc sabara ngi ci ñii taasoo ngi ci ñii pour bañ a tudd kenn wa kunna naxuudu ma al xaaidin moom daal damaa toppoon mumbaay mi fa ma ko sentir rek lii moo ñu dugal safara Cheikh Al Hadj Malick nee na ñeent yi lu bu amul lu weesu ñeent yi lu nit du rëccu ci àdduna ku fi rëccu ñeent yi nga rëccu ñu ne ko waa Maodo luy solution bi mu ni solution yi ñeent la maa ngi leen ciy wuutu ñaanal leen ko yàlla bi ci jëkk mooy almaghfiratu ndax ku gàddu àqu jaam yi boo dajeek yàlla bu la wuutuwul fayal la àq yi jéggal la musiba am kon ixfir li ummatihi mu ni ki jël jëmmam xañ ko yàlla topp nit lépp naa ko fi dinaa ci dellu siwaat wax ko al jismu abidun wax naa ni ku génn sa kër dégg médecin boo xam ni li nga yëg ci sa yaram moo ci mën ñu tegtal la ko ba sam xel nangu ko nga seeti ko fexe ba laaj consultation luñ ca war a fay ñu ni 25 000 francs CFA nga yóbbu ko te ki ngay seeti yorul wér yàllaa ko am te joxoo ko 25 000 yi nga dem toog ci cabinetam inscrire mu ubbi bunt bi xamul noo tudd xamul foo jóge xamul ku la jur mu ni le suivant nga dugg taxaw di ko xool mu ni la toogal nga toog mu ni la lan la nga wax li ngay jàmbat yépp
nga pare mu ni la summeekul ngay mu kallaf mu mag la walla nga mag ko te ba ngay summeeku ci kanamam amuloo benn arrière pensée ndax war nga summeeku ci kanamam nga pare mu ni la tëddal muy ndigal nga tëdd mu jël loxoom di ko teg ci sa yaram fu ko neex di la laaj ngay tontu te tegoo ci baat nga wàcc mu ni la solal sa yére muy ndigal nga pare mu ni la toogal foofu la lay doog a laajee sa tur bind ko ci ordonnance bi bind ca la ko neex ne la na nga ko jëndi te ba ngay génn la mu bind mënoo ko liir xamul paas bi la indi ndax mën na laa delloo xamul ordonnance bi li muy jar ndax mën nga koo jënd mu teg ca ne la bu amee 3 mois nga dellu si fi muy ndigal bi nga xam ne moom nga yóbbaale sa kër nga génn defi yitte ci ordonnance bi ba am ko dellu ca kër ga di ko jëlee na mu ko santaane te jamono boobu ngay jël garab yi na mu ko santaane yaa ngi faat julli ca na ko yàlla santaane te woowu la benn yoon di seet ba xam ndax yaa ngi tane xamul sax ndax dee nga ci diggante bi ñu tàgge la walla déet ndax bu rendez-vous ba jotee ñëwul rek la ñuy wax mën na am rob nañ la bu yàgg mu ni la dans 3 mois nga dellu si fi te fàttaliwu la benn yoon rendez-vous bi nga takk ko ci sam xel te li la yàlla sant ci biir jaam ñi ki say biiri bokk nga di ko fàttelu xanaa doo dimbala diw nga ne moom de dafa waxul dara 3 mois yi passé nga jóg dem fa 8 heures du matin waaw sëriñ bi ku mën a toppee noonu alal jooy sàkku ku mu newul ci loxoom luy sa xalaat ci ki lépp nekk ci loxoom wal jismu abidun Cheikh Alxaaji Malik nee na kooku li ma koy ñaanal ixfir li ummatihi warham bi ummatihi arrahmatu laa koy ñaanal koo xam ni nga mel loxo kenn dugg ci lépp sotti ba bi ngay màgg yëgoo ni yaa ngi màgg sa lépp sotti nga randal yàlla ni budul woon ak diw Maodo nee na kooku maa ngi koy dagaanal sutura ëllëg wastur laha sitru dunubi nee na ki nga xam ni nag dafa topp bakkanam ba dee bett ko mu rëccu lépp te xam ni li war a ñëw na Cheikh Alxaaji Malik nee na kooku jabrul kusuuri maa ngi koy dagaanal yàlla li yàqu bala muy yegg ci loxo yàlla yàlla na lépp defaruwaat moo tax mu ni igfir li ummatihi moo tax mu ni problème bi li koy régler yowmal qiyaam ñeent la al maghfiratu war rahmatu wa sitru dunubi wa jabrul kusuuri moo tax mu ni igfir li ummatihi warham bi ummatihi wastur bi ummatihi wajbur li ummati sayyidina ya ilahi wajziya abadan ala muhammadan al mukhtar fil qida